asalaamaaleykum maa ngi tudd Malado Sow madame Mbodj vaccinatrice poste de santé Sandial. waaw am nañ ci tuuti jafe-jafe ndax am nañ ci ay cas de refus xale yoo xamante ne xale yi bëgg nañu mais parents yi ñoo bañ pour ñu vacciner wu. waaw damay naxante rek parce que sama kii la wareef la sama liggéey la ci laa nekk moo tax may naxanteeg ñoom pour vacciner leen pour éviter leen maladie bi dal leen. waaw bi ma commencé ñàkk ak léegi sant yàlla daal maa ngi dem daal non chiffres yi nag wax dëgg yàlla mënu ma ko prononcer. chiffre tey am naa tuuti rek am naa tuuti daal maa ngi naxante daal di liggéey di ñàkk di vacciner parce que am na ñoo xam ne xale yi sax des fois dañuy wax parents yi mais des fois du parents yi ñoom seen bopp ragal mooy tax ñu bañ a ñàkk moo tax may naxante di leen baab ba ñu wax ma dëgg wi waaw mais waaw ñu ci bari sax xale yi dañ ko fàtte ndax maladie bi feebar buy wàlle la day rey mën na gumbaloo mën na tëxloo loolu moo tax ñu ci soññee daal pour ñu ñàkk xale yi pour mu aar leen xale yu bari nag xam nañu feebar bi mais ragal acte bi boo ma piqûre day metti nangam ak nangam loolu moo tax ñu bari ñu ragal dañuy am sax autorisation parentale mais xale bi ci boppam mooy ragal mooy tax mu ndax tey jii pour te dire rek am naa ci cas yoo xamante ay 5 xale yoo xamante ne dañu ragal dañu wax ne sam papa moo ne bu ma piqûre mais su ma insister na la jox ma sa numéro papa après ci lay doog a nangoo ci ngay xam ne xale bi papaam bañul moom moo bañ waaw. incha allah am nañ ci yàqin li si nañ atteindre suñu cible bu soobee yàlla. parents yi ñu jàppale seen bopp jàppale seen doom ndax xam nga feggu moo gën faju nga toog ba feebar bi dal xale bi li nga siy ñàkk te ñu ne la kaay ñu ñàkkal la sa doom may la ñëw fekk si la ba ci sa gox yaakaar naa war nga mën a góorgóorlu dimbali sa bopp dimbali sa doom ndax sa doom bu feebaree di nga dem teel a fajaru dem hôpital soo demee hôpital di nga rang te hôpital loo teel di nga fekk ñu la jiitu soo demee xëy na mën na dina am yoo xamante ne yomb na mi ngi ci hôpital bi am yoo xam ne garab yoo xam ne newul si hôpital bi da nga koy dem jënd pharmacie léegi nag balaa loolu di am nañu góorgóorlu ñu jàppale seen bopp jàppale xale yi ñu génn leen ñàkk leen ndax benn cas de rougeole bu am si kër rek mën na wàllu waa kër gi yëpp te rougeole ni mu mën a faagaagale xale noonu lay faagaagale mag ndax mën na génn si mag te du ko xam moom si boppam mi feebar du ko xam xanaa mu dem hôpital ñu diagnostiqué ko génne ko ne ko feebar bi nga amee feebaru ngas mais bu li muy feeñ ci xale sax mën na bañ a feeñ ci mag loolu moo tax baaxul daal nañu gën a góorgóorlu gën a ñaax waajur yi daal ñi nga xamante ne ñi ngi si kër yi bëgguñu ñu ñàkk seen doom nañu xam ne feebar bi feebar bu reyale ndax ñàkk yi ñu leen di ñàkk ñun moom la ñuy ñàkk suñuy doom kon nañu génn ñu indi xale yi ñu ñàkk leen loolu daal laa amoon loo xamante ne maa ngi koy waxaat di ko ñaaxaat parents yi. waaw am na parents yi am ngas moom ñu rougeole ci ñun ñoo koy waxante ci suñu biir sax mais bu ñu duggee si biir kër yi bàjjenu gox yi ak mobilisateurs yi feebaru ngas lañ leen di wax te ngas lu waay ñàkk xam na ngas ndax gis nañu li mu def avant vaccin bi di ñëw gis nañu feebaru ngas lu mu def dégg nga feebaru ngas day rey feebaru ngas bu duggee ci kër day wàll ñëpp képp ku vacciné wul day wàll gis nga ki vacciné wu mën na la dal mais du la sonal comme ni mu lay sonale boo ñàkkuwul kon nañu ñàkk xale yi ndax ngas day rey boo ci jógee mën nga faju nga wér bi ngay wér nga jële waale si tax
wala nga jële waale sa nopp bokk yi mu tax mooy nopp yi naqari bët yaa ngi dégg mën na la sëggloo bi gën a garaaw nag mooy mu day jël bakkan mën na la rey mën na faat kon moo tax ñu war a feggu wala balaa feebar bi di ñu dal. waa programme bi campagne bi 9 mois la ñu wax juróom-ñeenti weer ba fukki at ak ñeent maanaam fukki at ak juróom sax yu manqué benn fan sax mën na ko jël waaw dañu ñëw daal ñu génn en masse ñu indi xale yi ñu ñàkk leen balaa ndax campagne bi di jeex li ñu leen di ñàkk moom la ñuy ñàkk suñu doom yi encore une fois ma di ko waxaat ñàkk bi ñu leen di ñàkk ñun suñu doom yi moom la ñuy ñàkkoo kon nañu xam ne indiwuñu lenn loo xamante ne pour mu lor leen wala mu lor seeni doom la nañu jàppale xale yi surtout xale yi nekk ci école bi te am parents yoo xam ne dañu bañ seen parents yi bañ xam nañu autoriser seen doom yi ñu ñàkk leen ndax ñàkk bi day wàllante ci ñoom ci seen biir lay wàllante kon nañu jàppale xale yi ñu autoriser leen ñu ñàkk leen